لا إله إلا الله. أيوة لارين. أيوة إدنا مراي إدنا مراي إدنا مراي وأنا قدينا مراي إدنا مراي أي كله كجامل كد كد كله كجامل تاكد كله كجامل كد كد كله كجامل تاكد وركي سرين مدين مراي من مدين مراي من مدين مراي تسمع أردي ترقل من لا لارين دلا ميزيك سنغاليز de la musique africaine man di nga ma ray bibi ni li lan la ci belli ni li lan la ci jongma ni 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 a bibi ni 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 man de kula bagn rek la yeram kula bagn ak kulay dir mbak ak kulay togn ak kulay waxal lu amul koku rek la yeram ndax bu teddi bibi wallahi tallahi du ngaraw ولا توما يا ولا تروفي ولا تروفي يا دراغ يا ولا نمدي يا نور لا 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 Mais mba do rete américain comme na nga def wa Rwanda non ci lañ daye so bi fo ñu def ba Moussa sen gis waaw ñi ñëw ñu sétane ci xam nga waaw fo ñu gis lu nice sen bëkk waaw ba paré di am bi dégg lu ñexal sen xam mi vivi naturellement ni mi na la ñi ya i saman dal ah ni ni ki man di nga ma barki bo di la ni yow waaw koy defantel li koy defantel dama lay laaj ko defantel mais man di ni dama relax ni relax dede nangou ma lol as where dama dama sand vodi tay la jeex wala demi matin demi lay jeex kon meun nañu profito ci guddigi ni ñu voté wul won voté nu ñuy def team viviane bi lañuy dem waaw lien bañi fofu am set ñu lolou xolal li ci santam tay toujours à 21h toujours kumu nakhar li nak kumu nakhari da ngay tal gas tok ci wa wu sama nak xolal demar sa bu ya pa da ka takin la ah on dit la lu ñu tok fan le temps ma tax pa wi sama nday togal fu la neex yow hotel bi gëna cher ci aduna nga jël li hotel bi amerique da nga mëna dugg fi te duggo fi duggal tok fu la neex fu la neex togal quand même bien grand mais vivi man xam na lay laaj lutax nga bari soppi lutax nga bari soppi ñu la bëgg hmm waxal rek liggéey yu nday la wala li nga mën la wala li nga jongoma la wala li nga mëna sancel la wala li nga noppi la noppi do tontu ay ragal ne liggéey bi la rek liggéey bi na ragal boy liggéey dañ lay bëgg amna ben boy bu ne ma dafa bëgg xol no yeey singom neena dafa gis nga dajji singom di yeey ben boy ci tik wuyul wuyul li wuyul lol wuyul wayal way wayal ay way jile la ilaha illallah لا إله إلا الله